amul benn mbindeef bu taaroo ni man. am jinne ju ko dégg ne ko ah kay am na ku la gën a rafet sa doom ju jigéen ji nga ëmb bu juddoo moo lay gën a rafet. ndaw si nag am lu ko metti di ko jinne ji wax naqari ko lool. jabari borom dëkk ba di jigéen ju yaatu te bari yërmande dal di koy bind mu tàmbali di liggéey ba sabar ga tasee biddiw di ñibbi mu ne da koy gunge ba mu yegg seen kër. biddiw ne ko sama yaay dafa fiir te bu ma àndeek yow ba ca kër ga kon damay dóor. mu ne day takk xare dëkk bu mu jot toj ko génnee jànq ya fa nekk yépp xool leen bu te gisul ki mu dajeeloon dem songi beneen dëkk. dafa amoon benn jigéen ju taaru lool rafetaayam foo ko natt weesu na ko. benn bis mu dem ca dex ga di xool takkandeeram ci ndox mi ba yàgg mu bég lool ci taar bi ko yàlla jox ne ay maaka bég ci ne ma yàlla bindee amul benn mbindeef bu taaroo ni man. am jinne ju ko dégg ne ko ah kay am na ku la gën a rafet sa doom ju jigéen ji nga ëmb bu juddoo moo lay gën a rafet. ndaw si nag am lu ko metti di ko jinne ji wax naqari ko lool. ba ko yàlla mayee boppam mu am doom ju jigéen ju taaroo ni moom moo xam ne li ko jinne ji waxoon dëgg la. mu ne kon day sànni liir bi ba mu ko sànnee am jinne ju ko for yóbbu ko ca dëkkuwaayam tudde ko biddiw yar ko ba mu màgg mu nekk jànq bu taaru lool rafetaayam foo ko natt rek weesu na ko. benn bis biddiw tàggu jinne ji ne dafa bëgg a wuti liggéey ci dëkk bi. jinne ji dal di yatt ab bant dugal ko ci ba nga xam ni deesul gis dara ci yaramam. dog koo bàyyi nag mu wuti liggéey. biddiw dugg ci dëkk bi di wër liggéey di wër ba sonn ne kër gu mu dugg rek ñu ne ko ñun kat xamuñu bant buy wut liggéey bu ñuy bind nit la ñuy bind waaye du bant. muy wër ba dugg ci kër borom dëkk ba. jabari borom dëkk ba di jigéen ju yaatu te bari yërmande dal di koy bind mu tàmbali di liggéey waaye doomu borom dëkk bi moom biddiw rek lay bañ a gis. fu mu dajeeg moom ci ëtt bi rek duma ko. yaay ji di ko soow fu mu toll ngir mu bàyyi dóor yi. waaye biddiw moom gannaaw kenn nanguwu koo bind mu toog rek muñ jàpp ci liggéeyam. benn bis doomu borom dëkk bi may jànq ja sabar gu rëy. boo leen gisee ñoom ñëpp a ngi waajal sabar gi ñi ngi ñawlu ñii di lettu kenn ci ñoom amatul jot. biddiw nag dal di koy yëgal jinne ji ko yore ba bis ba yegsee mu ñaan tànt ji teel a wàcc. ba mu ñibbee jinne ji dindi bant bi mu ko sololoon waajal ko ba tabaarakalla takkal ko benn jaaro baaraam ne ko jaaro bii nag lu ñu la ci wax rek na nga ko def. bi biddiw yegsee ca sabar ga géwal yey tëgg ak ñay seetaan ñëpp yéemu ci taaram ne mësuñoo gis mbindeef mu taaroo ni moom. doomu borom dëkk bi koy dóor fu mu toll ne ko mu ñëw toog ci wetam mu toog ñuy waxtaan lu gaaw takk na ci moom ngoro. li sabar gi xumb ak li jànq jiy fecc ak di jaayu ci kanamu doomu buur moom xoolu leen sax mi ngi rek ci biddiw. ba sabar ga tasee biddiw di ñibbi mu ne da koy gunge ba mu yegg seen kër. biddiw ne ko sama yaay dafa fiir te bu ma àndeek yow ba ca kër ga kon damay dóor. noonu doomu buur bàyyi ko moom dong mu ñibbi ndax ni bëggul lu ko naqari. cey bu xamoon ne kii mooy bant biy liggéey ci kër ndeyam te mu dëkke di ko dóor. ba biddiw yeggee seen kër jinne ja delloo ko ca bant ba mu dellu ca liggéey ba. ñu toog ay fan doomu borom dëkk bi xel mi yépp nekk ci jànq ba mu dajeeloon ca sabar ga. mu ne day takk xare dëkk bu mu jot toj ko génnee jànq ya fa nekk yépp xool leen bu te gisul ki mu dajeeloon dem songi beneen dëkk. noonu rek la ko fas yéenee jàppoo ba muy gis ki muy wër. géwalam ba yëgal góor ñi ci dëkk bi yépp ne doomu buur day takk xare bi sàngam bu ko kenn wuute. bi ko biddiw yëgee dafa wax jabari borom dëkk bi ne ko sa doom jii di waaji xare ji de bu ma ko defaralee beñe yóbbal bu ko lekkee fu mu mën di dem rek dina dellu si ci jàmm. yaay ji ne ko man de li ma ci jaaxal mooy yéen ñaar juboowu leen te bu la gisee nga di ko beñeel waxuma la lekk waaye du ko sax nangoo jege. biddiw ne ko da nga may tëj ci néeg su ko defee du yëg sax ne kenn na ngi defar beñe. yaay ji daal di nangu. bi mu nee suba lay xari ji biddiw jël fariñ bi suukar seeg li mu war a àndal yépp ñu tëj ko cim néeg mu daal di xuuy beñe bi. bi mu koy lakk nag mu jël jaaro bi mu weccoo woon ak doomu buur ca sabar ga def ko ci diggu benn beñe bi ci gën a mag muure ko xuuy saaf ko ba mu ñor li des ci xuuy mi
mu def ko beñe bu sew. seen mbokk seen xarit Ousmane Ndiaye moo ñëwaat tey ci beneen numéro di leen présenté nag garab boo xamante ni yàgg nañ ci def résultat muy Boga Princess. Boga Princess nag di ko tax a jóg mooy day maye karaw en un laps de temps ci lu gàtt. ba mu noppee mu wax yaay ji ne ko beñe bu sew bii nag buy may ñi mu àndal na leen ci may. bu mag bii nag bu mu ko bokk ak kenn na ko lekk moom kenn ba mu jeex. doomu borom dëkk bi takk xare ñu takk fas yi wuti dëkk ba ñu war a njëkk a songu bi ñu demee ba ci yoon wi ci dëggu bëccëg mu ne ñi mu àndal ñu noppalu ba kër gi sedd ci taatu garab yi mu génnee beñe ba na ko yaayam waxee woon rek mu tibb ci bu sew bi jox ñi mu àndal jël bi ci gën a mag tàmbalee lekk. bi muy lekk ba yàgg mu dagg beñe bi yem ci jaaru baaraam ba mu weccoo woon ak jànq ba ca sabar ga mu ne ña mu àndal takk leen fas yi ñu wàññeeku ñoom ñëpp ñuy xoolantee ko ruumandaat naa moom lu mu ñuy indee ba fii ba mu xamee ni ñemewul mu wëlbatikook ña mu àndal ñu dellu dëkk ba mu yeggee mu wax yaay ji ne ko dafa bëgg ñu may ko biddiw mi liggéey ci kër gi. yaay ji yuuxu ne ay man bantu xaraam bii liggéey na sama doom ji su ma yëgoon duma ko sant beñe de nday ji def lu ne. doom ji ne ko man daal biddiw laa bëgg nañ ma ko takkal jabar. baay bi mujj takkal ko sëy bi siiw ci dëkk bi yëpp ñëpp di ko mbamb koñ boo romb rek dégg ñu koy waxtaane waaye waay ji moom yëgul ni sax nit ñaa ngi wax. biddiw daal di sëy si ci kër borom dëkk bi ak bantam bi ñu nekkee ci ceet gi ba ci ngoon néegu biddiw baa ngi fees dell ki gan. biddiw ñaan leen ñu may ko tuuti mu mën a solu ñëpp génn abal ko néeg bi ba mu des jëkkër ji mu ñaan ko mu may ko tuuti rek ndax jinne ji ko yore woon da koo waxoon ne bu ceet ga yegsee boo toogee ba tàkkusaan da nga ubbi sa palanteer dinaa soppeeku ngelaw ñëw summil la bant bi. ba jëkkër ja génnee jinne ji def ngelaw dugg si daal di koy dindil bant bi solal ko yére yoo xam ni boo ko gisee da nga naan kii du nit ndax rafetaay bu jéggi dayo ba mu yeggalee solu ba wóolu jëkkër jeeg gan ya nekkoon ci néeg bi ba ñu dugg see ñoom ñëpp a yéemu ci bile taar jëkkër ji boo ko gisee mi ngi mel ni patt bu for bët bu ñàkk sax mu dóor boppam ndax nekkul di gént ne jabar ji ko yàlla jox gëmewu ko. góor bu jigéen beeg bu góor bi ñoom ñëpp dañoo waaru mu nekk faak jëkkër jaag goroom ya nekkin wu rafet jëkkër ja wutal ko jànq bu koy defal liggéeyam yëpp góor yi bëgg ko lool. noonu la biddiw mujjee ci kër gi mu ñëwoon di fi daan dooleem ngir am lu mu dimbali ko ci muñam ak bëgg liggéeyam la fa nekke ba yàlla defal ko teraanga. te ku muñ. benn reine bu ñuy wax la reine de Saba. la reine de Saba waaw. Balqis xam ngeen ko. waaw waaw. dafa am benn histoire bu triste bu ci am ci naissance am. waxuma la dund gi mu dund ak Souleymane mais juddoom laa lay wax. parce que histoire d'amour bu doy waar la. ci la reine de Saba. la reine de Saba son vrai nom mu ngi tudd Makeda. éthiopienne la négresse la woon. elle était très belle. Makeda yaayam jinne la. ok papa mi ngi tuddoon Bouchar dafa bëggoon rëbb moo nekkoon buur ci dëkk boobu. mi ngi papaam mi ngi nekk entre Éthiopie Érythrée parce que dañuy vestige yu palais Makeda boobu mi ngi à 150 kilomètres de Sanaa muy capitalu Yémen. donc Sanaa entre Sanaa Éthiopie Érythrée diggante boobu la nekk fa la dëkkoon. ndaw Bouchar dafa bëggoon rëbb maanaam papaam moom papaam. am na ñu wax ne papa ndaw si am na ñu wax ne chinois la woon xeetu chinois la woon wala indien la woon dafa amoon passion wu rëbb benn bis mu dem di rëbb ci àll bi mu gis ñaari jaan yuy xeex benn jaan bu ñuul ak benn jaan bu weex mu intervenir ñu rey jaan bu ñuul bi parce que moo gënoon a rëy te doon rey jaan bu weex bi mu jël jaan bu weex bi nit yu teg leen ko ci taatu garab gële jege na ndox ker gi sedd gi bu ko jàppee dina ximali ko parce que jaan bi dafa xam mu jël ko ñu jël ko teg ko foofu ñu continuer seen rëbb dem bi mu demee ba def ay fan mu ñibbisi ci palais bi tëdd ba xaaju guddi rek jékki-jékki sentir benn présence xam nga jinne bu duggee ci sa biir néeg bu ko neexee di nga sentir bu la fekkoon ngay nelaw di nga yeewu te du la laal. waaw di nga yëg ni am na lu fi dugg sa yaram bi moo naan satatat nga tëb. waaw mu def noonu rek mu ne bërit jóg gis benn xale bu góor bu taxaw ci biir néeg bi mu woote kii fu mu jaar ba dugg porte yëpp ñu ne ko fii kenn traversé wu fi xale bi ni ko man du ma nit jinne laa. xam naa ne bu doon saane yàlla ni man du ma nit jinne laa boo deful ndànk ci parenteer bi lii maa la ko wax kii naa bu yàggoon mu ne ko yaa ngi bëri fan yii bi nga demee ci rëbb bi
mu ne ko am na ñaari jaan yu doon xeex ni ko jaan bu ñuul beeg bu weex bi te nga rey benn bi sauvé ko mu ne ko waaw mu ne ko jaan ju weex ja man la jaan bu ñuul boobu kenn la ci daggi sama baay man sama papa buur la waaye ñun suñu culture boo ñu sauvé fokk dañ lay récompenser ni ko looloo ma tax a ñëw fii parce que da ngaa sauvé sama bakkan te ñun boo ñu sauvé suñu bakkan force dañ lay récompenser. lan nga bëgg. ni ko bu la neexee dinaa la won or fu mu nekk or bu dul jeex ngeen récolter or boo xam ne nit musu ko am ci kaw suuf Boxar ni ko man soxlawuma or ndax li ma am ci or sama réew bare na. mu ne ko kon dinaa la jox secret plante nga mën a faj bépp feebar bu am nit di nga ko faj dinaa la jox secret nga xam plante yëpp xam feebar yëpp li koy faj. mu ne ko man am naa ay médecins yu baax yu efficace sama dëkk kenn du feebar te ñun ay fruits la ñuy dundee. mu ne ko kon bu la neexee ma may la soxna soo xam ni addina bi yëpp bu ñu nekkoon sa soxna mënuñu ko remplacer moom kese Boxar ni ko d'accord naa ci loolu. mu ne ko jógal mu jóg mu lëmasu ko jóg ak moom wàccee ko ci benn palais dana ko gëmal mu wàccee ko ci benn palais bi mu ko wàccee mi ngi weex tal rafet moom dafa mel ni fi mu jógee village la palais bi mu jógee dafa mel ni ci moom village ndax palais bi mu ko indi ak fi mu dem ñi ngi ko teg ci benn siège mi ngi gis ay jigéen yu sol ay voile yu blanc ñi ngi def ñaari sàppe ni di fecc di tourner mu toog ci benn siège boo xam ne presque or la mi ngi yëg nag ci diggante ñaari rang yooyu benn xale bu góor mi ngi jàpp ci loxo benn xale bu jigéen di dox di ñëw mu koy xool mais ndaw si doo gis dara lépp luñ ko muur voile yu weex bi mu ñëwee ba agsi ci moom mu ne ko soxna si ma la doon wax ak nii daal di muri soxna bi si bi mu ko gisee Boxar dafa tëb tiit ndax beauté bi mu gis nit wala jinne musul gis ku rafete noonu mu tiit mu ne ko attends defal ndànk kii bu ñu la koy may dafa am ay conditions yoo xam ne moom lañ la koy mayee mu ne ko lan mu ne ko lu muy def doo ko tere te doo ko laaj lu tax loolu rek la day nangu damay nangu automatiquement mu nangu sans réfléchir. waaw damay nangu waaw loolu moom wóor na am. lu muy def doo ko la mu gis la doo ko laaj lu tax te doo ko tere. mu ne ko d'accord ñu may ko mu def fa ay fan ñu feetal ko 3e jour bi ndaw si indi ko ci palais moom ñu dëkk fa ñoom ñaar muy dund boo xam ne comme ku nekk aljanna parce que ndaw si li mu koy apporter ci bonheur ak plaisir Boxar dafa jël attention yëpp bëgg-bëggam yëpp bëgg ko ndaw si bëgg ko profondément. bëgg au vrai sens du terme moom la def ndaw si. ñuy dund ak moom ci loolu mu nekk ci mbégte boo xam ni nguur gi sax intéressé tu ko trop. mu dem ba yàgg yàlla def ndaw si ëmb am doom. doom bu góor. Boxar kontaan jël xale bi fop kontaan fii tourné quelques instants après mu jékki-jékki rek mu amel ne dafa am safara suy tàkk fële ci ko ñu néeg bi. mu gis ndaw si këf liir bi rek sànni ko ci safara si rek. safara si ne far fay rek yóbbaale ko. Boxar ni bëri songu ndaw si yow ba sës ko xel mi dem ci lañ ñu ko woon lu mu def doo ko laaj lu tax te doo ko tere mu noppiwaat. te fekk seen doom la ñoom. fekk seen doom la ñoom ñaar. allahu akbar. mu dem toog ak xol bu naqari ndaw si ñëw di ko naxalaat di ko caresser ba sa waay loolu disparaître ci moom. ñu demaat ba mu yàgg ñu amaat doom bu jigéen Boxar kontaanaat fàtte na la sax léegi kontaan yëkkati xale bi tam-tamal mu jékki-jékki ay xaj am fu ñu génne ay xaj. ndaw si jël liir beeg sànni ko xaj yi ngaan ko rek dem ak moom. Boxar song ko ba sikkim bi sës ndaw si dënn bi riir mais xel mi dem ci ni doo ko laaj lu tax te doo ko tere. mu bàyyi mu sedd. ñu toog lu yàgg mu war a dem benn voyage. bu yàggee mu ñaaw de. bu yàggee mu jéngu de. bu yàggee mu laaj. mu war a dem benn voyage ànd ak armée bi yëpp ak ay provisions yu ñu yor ci benn calèche maanaam ñu def ci sunguf yeeg ndox yeeg yëpp ci lañ ko chargé parce que dafa war a traverser benn désert. ñu dem ba ci digg désert bi. ñu taxaw fa def benn pause mu jékki-jékki ñu ne ko kaay xool sa soxna si ñëw fekk ndaw si di daggate saako yi di tuur di bënn ndox mi di tasaare Boxar dikk ni ko nag yow lan la ni ko yow léegi nag commencé wax am naa sama doom bu góor nga sànni ko ci safara si ma am sama doom bu jigéen nga sànni ko xajja léegi ma ànd ak samay soldat ba fii ci digg désert bi lekk yi ñu amoon ak naan yi nga bënnati ko tuur ko da ngaa bëgg ñu dee lan la ndaw si ni ko sa lekk yi dañ ko empoisonné bu ngeen ko lekkoon yéen ñëppay faatu ni ko ñaari nit ci say garde yi diw ak diw ñoom la ñu graissé xaalis ñu def ci poison ni ko woo leen ñu ñëw ñu indi ñooñu ñu forcé leen lekk bi ñu bañ ko lekk ñu rey leen ndaw Boxar nag jaaxle soo ko comprendre mu ni ko comme nag da nga maa laaj sama diggante yow day jeex juum na ni ko sa doom yi nga doon wax doom bu góor moom du ma la ko delloosi parce que dañuy séparé wu ma ak yow mais sa doom bu jigéen dinaa la ko delloosi sa provision yi tamit dinaa la ko delloosi daal di taxaw ci kaw xeer bi yuuxu benn yuuxu moom ndaw si def benn cri ñu jekk-jekk gis ñaari jigéen ñëw yor benn berceau indi ci lii bi
ñu ngi ko takkal ay collier en or ñu ngi rafet ak ay ko dénkaane woon feneen quoi. du ko dénkaane woon feneen mu ni ko gis nga ñii ay ñi yor xale yi nu ñu leen di tuddee ay babysitter lañu yoo xam ni mu ne ko ñun si ñun Guinée amul ngay yor xale di yar góor di yar jigéen doo ko def da ngay nekk babysitter spécialisé wu ci jigéen wala nga nekk babysitter spécialisé wu ci góor. allahu akbar. ñoom foofu noonu la ñii yar góor rek la ñuy yar du ñu yar jigéen ñii yar jigéen rek la ñuy yar du ñu yar góor mu ne ko ñii àddina bépp bu ñu àndoon di yar sa doom ñoom ñii liñ si mën àddina bi yëpp mënuñu ko ni ko sa doom a ngi noonu daal di yuuxu ñu gis benn chariot bu ñëw daw ba agsi taxaw ñu gis ci ay lekk yu bëri yoo xam ne ñoom amuñu ko woon ak ay saakook ay ndox daw si ne ko nag sa doom bu jigéen a ngi noonu say provision ngoogu waaye sama diggante yow jeex na mënatuñu ànd dañuy séparé wu parce que da ngaa wor parce que ci Guinée ci ñoom nga takk jabar di ko wax li muy def da nga ko humilier ci ñun nit nga takk jabar di ko wax li muy def dañ koy gërëm bokkuñu contraire la waaw. contraire la pour ñoom humiliation mënul wees nga takk soxna mu ñëw ba sa kër mu mel ni am dof nga indi bu xamul dara naan ko defal lii raxasal fee toogal fële loolu humiliation la kay loolu